Waaw gaay mi ngi noonu ak Mori Serma comme ni mu daan demee rek saa su ne ñoo ngi nii Mbour quartier bu ñaan Mbalagne waaw Jaan ji nag dafa génn fii ñu woo Mori pour mu ñëw xool ko dimbali leen ndax nee nañ son nañ lool boobu ba léegi mënuñoo nag waaw mooy force ñu nekk waaw yaay regard mais regard bi mu nekk waaw xam naa mais regard yi ñoom fan lay jox fii lay jox ba léegi waaw yooyu yëpp fii lay jox fii mooy force bi nga xam ne nii mooy douche bi douche cabinet bi bi mooy force waaw force bi moo nekk moo nekk nii n' est ce pas waaw léegi ara pisaar bi pisaar kër pisaar bi mun bi fu mu ne waaw fële la mais bëggoon nañoo xam nag fii lan moo fi xew nag fii jaww li fi xew fi mu toll gisoo dama ñëw rek fekk nañ fi